mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Saabal Tomb Net ak ci Saabal TV. Guy Marius Sagna di yoole tëj gi Macky Sall tëj Ousmane Sonko ci biir këram tere ko mu génn teg ci nee na di jox dig daje mboolem saabalkat yi ca cité kër góor gi ngir wan àdduna sépp njaay doole gi Macky Sall nekkee ci Sénégal. muy xamle ci xatu Facebook am ne maa ngi leen di yëgal ne Ousmane Sonko tëj nañu ko ci lu teguwul ci yoon ca këram te benn attekat jëlul dogal bi. sànq jëm nama jaar ci mbedd yëpp yi jëm kër Ousmane Sonko alkaati gàntal ma ñu xamal ma ci barab yi ñu samp yëpp ne mënoo yegg kër Ousmane Sonko. maa ngi ñaawlu ba fa mu yem tëj gi Macky Sall tëj ca biir këram la wax bii di Ousmane Sonko ñeel jongantey tànn njiitu réew atum 2024 lépp ngir bëgg ñetteelu kay gu teguwul ci yoon ak bëgg ak tànnal sa bopp yeneen la wax yi loolu du jàll. dina dellu bu fukk ak ñaari waxtu jotee ba tegal fanweeri simili ca cité kër góor gi ak sama manragam jàmbur. maa ngi dig daje mboolem taskati xibaar yi ci biir réew mi ak ci ca biti réew bu fukk ak ñaari waxtu yu teg fanweeri simili jotee ca cité kër góor gi ngir ñëpp mën a gis njaay doole gi Macky Sall nekk di def ci démocratie Sénégal. Saabal Tomb Net.